bokk na ci ayib yi bëgg ak kilifteef akuk jiite akuk ràññiku boo koy wut ngir yàlla wala nga di leen bëgg ngir lu jëm ci yàlla loolu dara nekku ci. bokk na ci ayib yi puukarewoo ci xam-xam wala di ci wut alali àdduna wala di ci wut ak kilifteef sunu borom tëkku na lool ku koy def. saa su la sunu borom mayee xam-xam da nga cee war a sant waaye waroo cee puukarewu. bokk na ci ayib yi ragal nit ñi ak yaakaar leen ak di leen jàmbat lor ak di bëgg wërsëg ci ñoom. danga war a xam ne ay nit lañu neew mënuñu dara mënoo am ci ñoom lu weesu li yàlla bind nga war koo am. lépp luy bëgg a am yàlla bind na ko ba noppi nee nañu am na ñeent yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala nopp na ci: wërsëg, ab dig, ab bind wala melaw yaram. jikko, képp kuy wut lu yàlla bindul ci moom day sonn te du ko am. sunu borom subhanahu wa taala lim bëgg rekk mooy am loo xër-xër, mooy lore mooy jariñe. del moytu ay tereem ba du la lor, del jëf ay ndigalam ba mu lay jariñ. mbindeef yépp bu ñu la bëggoon a jariñ te bëggu ko du ñu la mën a jariñ. mbindeef yépp bu ñu bëggoon a yëngal wenn fépp suuf te sunu borom subhanahu wa taala bëggu ko du ñu ko man. lépp lu la dal sunu borom moo ko bëgg mu door laa mën a dal. lépp lu la dalul itam ak nammeelama del dëgërlu ci moom te di ko doyloo bañ a am genn jiixi jaaxa. saa soo wakkirloo ci yàlla subhanahu wa taala da lay bégal. saa soo jëmee ci leneen lu dul moom nag yaa nax sa bopp. bul ittiwoo wërsëg bay bàyyi jaamu yàlla. boo ko defee doo am tiyaaba doo noppalu ndax sunu borom sunuy wërsëg moo ni ko dig gàddu ko itam séddale ko itam. kon bul ñàkk wërsëg ba tax ngay baj-baji. del jaamu yàlla subhanahu wa taala na nga ko war a jaamoo ndax moom xam na mbiri jaamu yëpp. te yàlla moom yi subhanahu wa taala du wute ab dig mukk, du fàtte, du lottu. kon loolu yi mu la dig gëm ko. su ko defee itte jëpp dee ko jëmale ci moom. bul gestu mel ni mbindéef. bul baaxoo di yëkkati borom alal ak di dëddu faqiir yi. ndax yonent bi salallaahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sunu borom yeddoon na ko ci lu mel noonu. te fi mu ne li yàlla dogal képp nga mën a am ci moom. bokk na ci ayib yi bëgg aw tagg ak di ci woru ak ragal ku lay ŋàññi. danga war a xam ne loolu ak gàtt xel la. nit ñi mënuñu laa gën a xam sa bopp, moo tax bul bàyyi li nga xam ci sa bopp ngir seeni wax. bokk na ci ayib yi jàpp ne yaa gën kenn. bokk na ci ayib yi lépp loo def di ko rafetlu bu ko keneen defee doo ko rafetlu. saa su la dalee da ngay tuumal sa bopp te rafet njortu ci ñëpp ndax kenn xamul fan ngay mujj. bokk na ci ayib yi yéexe lu baax ak sàgganti lu baax. saa su la dalee da ngay faral di xalaat mbugalum suma borom ni mu mette ak di xalaat xiiwali àjjana ni mu baree ak ni mu saxe. te sunu borom subhanahu wa taala li ñuy def dara ump ko ci, du bàyyi dara lu mu tuuti tuuti. nee nañu li ëpp ci jooy ña nekk sawara mi ngi juddoo ci yéexe jëf ju baax. xamoo li nga yéexe bu ëllëgee da nga ko mën wala déet. xamoo itam ëllëg dana la fekk wala déet. moo tax loo mën ci lu baax dee ko gaawe. bokk na ci ayib yi bàyyi fàggu ngir wakkirlu ba noppi di gestu mbindéef yi. war ngaa xam ne fàggu ci wute wakkirlu ci yàlla subhanahu wa taala. wakkirlu mooy nga xam ne yàlla képp moo lay wërsëgal. su ko defee li gën mooy boole wakkirlu ak fàggu. donte am na ay wuute ndax yàlla subhanahu wa taala jëfam yëpp da koo takk ci sabab yi. ci sabab yooyu ci lay faral di jaare di sottal li muy def. moo tax kuy wut dara ci moom te jaarewu ko ci buntu ba mu koy joxee ñaawe na ay teggin te doo am la mu bëgg. boo amul fenn foo sabab loo dangaa war a wakkirlu. boo dul gestu mbindéef yi ak di leen mere. boo dee gestu mbindéef yi nag ak di leen mere kon lu metti metti boole gi moo gën. boo dee gestu mbindéef yi nag ak di leen mere kon lu metti boole gi moo gën. dana féexal sab xol te da nga def li la yàlla subhanahu wa taala digal ak yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. sunu borom subhanahu wa taala moo nu digal bu ñu gisee lu ñuy alak ñu di ko daw di fexe mucc. loolu daw ab dogal la jëm ci beneen. kon ci zahir del fàggu ci baatin ngay wakkirlu. ngir boole yoon ak mbuutum yoon. sunu borom subhanahu wa taala mooy sottal lépp doyloo ko tey jaare ci ay buntam.
loolu mooy dëgg-dëgg ak njub, ndax loo ci bàyyi am na lu des ci sa digg ak nit ñi wala sa borom. bokk na ci ayib yi bari mébét, dana la tax a bàyyi tuub, dana la tax a tàyyeel, dana la tax a bàyyi faratay sax di topp yolamali. saa su la dalee da ngay xam ne dund gi gaaw na lool ni muy doxe, xamoo bis ban ngay faatu, xamoo yaa ngi ci mujjub dund wala déet. bokk na ci ayib yi nee na la waxtu ci lu amul njariñ, saa su la dalee da ngay xam ne waxtu doomu aadama dara gënu koo màgg, ngay fexe di ci amal lu baax. bokk na ci ayib yi bari mbég akum noflaay, saa su la dalee da ngay fàttaliku tawati faatu ak sukuraat ak tëddaayu bàmmeel, di xalaat jëf yi nga daan def te defoo ko na mu ware, te nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala bëggul kuy bari puukaree ka bég waxtu wu ne. bokk na ci ayib yi fàtte def gi la yàlla subhaanahu wa taala def ndànk te waxtu wu nekk nga di ko moy, saa su la dalee da ngay xam ne loolu ak jeey la. bokk na ci ayib yi wóolu pi xam yàlla subhaanahu wa taala ci sa bopp, li muy tegtale mooy sori ko. bokk na ci ayib yi naagu ci yërmande yàlla subhaanahu wa taala, saa su la dalee da ngay faral di xalaat yaatu yërmandeem kon mu deñ. bokk na ci ayib yi fàtte say ayib di xool ayib yi nit ñi, saa su la dalee da ngay rafet njort ci ñoom te di leen suturaal, kon sunu borom subhaanahu wa taala dana la suturaal. bokk na ci ayib yi bëgg àdduna ji nga xam ne ñàkk na solo lool, saa su la dalee da ngay faral di xalaat jeex gi muy jeex bala moo yàgg. mboolem ñu fi jiitu woon ñëpp dem nañu, mboolem la ñu amoon ci alal kenn gisatu ko, te àdduna du kërug sax, kërug ay itte la ak i lor. ki am xel mooy kiy jublu ëllëg di farlu guddeeg bëccëg. bokk na ci ayib yi di mébét bu ma amoon nangam, loolu boo koy def dangaa mel ne kuy dingat sa borom, xamoo loola ngay bëgg lan la lay jural. xamoo itam ndax sa borom bëgg na ko ci yow wala déet, moo tax del bàyyee sunu borom sa mbir yépp tey sàkku ci moom la gën ci yow. bokk na ci ayib yi jox kenn ba noppi di yëg sa bopp, saa su la dalee da ngay xam ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ca dëgg-dëgg moo joxe, dala fee jaarale rek. bokk na ci ayib yi bariw tàngoor ak gaaw a mer ak sab xol di xët ak sab xol di xat, saa su la dalee da ngay xam ne saytaane moo koy def, nga dellu ci yàlla subhaanahu wa taala ñaan mu dimbali la ci. bokk na ci ayib yi yàkkamti, saa su la dalee da ngay dellu ci yàlla subhaanahu wa taala ñaan ko mu dimbali la ci, ndax dana waral mooy, dana waral yokkat, dana waral réccu, dana tax a ñàkk loo waroon am. buntum ñetteel bi ci teggin ak ngëneel yi, yàlla na nu yàlla may leeruk àdduna ak alaaxira, xamal ne lépp looy waaje teggin moo ko gën. mën naa àggale ab jaam ci yàlla subhaanahu wa taala, mën koo yóbbu àjjana. képp ku bëgg a jege yàlla subhaanahu wa taala ci lu dul teggin ab dof la. bu dina nekkoon ñetti xaaj, ñaar ya mooy teggin, am na ñaari xaaj, te mooy teggin yu feeñ di dox sa digg mbindéef yi ak teggin yu nëbb yi di dox sa digg ak sa borom. teggin yu feeñ yi bokk na ca rafet jikko, am kersa, ak di jiital ndeyjoor ci lépp lu mu war a jiitu, ak di wax bismillaahi ci barab bu ñu ko war a waxe, ak di lekk lu yam te booy lekk di tubb ci sa kanam, ak di socc rawante na ak booy bëgg a julli, ak booy nuyoo joxe ñaari loxo, ak jàng alquran, ak koroom nuyu ko, ak tabe, ak seeti ku tawat, ak dellu am nuyoo, ak wax alhamdulillahi boo tislee, ak wax yarhamukallahu ko tisli, bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, ak sakk sa gémmiñ boo dee belbeli, ak di wat say kawar yi nga war a wat, ak di leewi say wex, ak di diisoo bala ngaa dugg ci néegu jàmbur, ak di jéggal ku la tooñ, ak di jox ku la dul jox, ak di jokk ku la dul jokk, ak di topp koo war a topp. su ko defee jokk mbokk moom daa war. na ko noonu topp waay jur donte ab yéeféer la, ak di yar say doom ngir ñu jub, ak di yërëm gone di weg mag, di def ku tolloog yow ni sa bopp. am na ku doon dénk doomam ne ko gaawal jëm ci jikko ju rafet, del sellal jëf yi ci naafeq, del am teggin loo man, te mooy di topp sa ndey ak sa baay, ak sa baay bu ndaw, ak sa bàjjan, ak sa mag, ak képp ku nekk màggat wala sab sëriñ. ndax sëriñ mën naa topp ku la mag dee ko wet, koo mag dee ko yërëm, koo tollool def ko ni sa bopp. teggin yu nëbb yi nag ku koy ñaawal day sori yàlla subhaanahu wa taala. sunu borom da koy dàkku yiir ko ci boppam, te loolu moo gën a metti lépp li metti. bokk na ci ñaawal teggin yu nëbb yi di nga dogalu bi yàlla subhaanahu wa taala, mel na nga naan budul ko nag nangam
wala bu fekkoon nangam wala ndaxlee nangam wala di ngeen mbindee fi yàlla yi ngir dara wala sëriñ si bokk na ci di tànnal sa bopp ak di seetal sa bopp bokk na ci di gestu mbindee fi di leen ragal wala nga leen di yaakaar wala nga leen di jàmbat say mbir bul gestu mukk dul jublu yàlla subhanahu wa taala waxtu wu nekk bokk na ci topp yolomal yi ak yomb yi bokk na ci jëfandiku ak xéewal te doo ci yéene ak jaamu yàlla subhanahu wa taala wala dëgërlu ba mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala lépp looy jëfandikoo dee ci fas aw yiw kon sunu borom dana la fay aw yiw bokk na ci téye lu lew te jubluwoo ci mën a sori lu xaraam bu fekkee loolu nga ci jublu moom dara nekku ci bokk na ci nelaw bëccëg te ñàkkoo nelaw ci guddi gi bokk na ci nelaw bëccëg te ñàkkoo nelaw ci guddi gi bokk na ci nelaw te demoo ba mu nodd la bokk na ci nelaw guddik ajjuma bokk na ci naan lii maa ko moom wala damay lor bul jàmbat mukk bokk na ci doyadil julli mbooloo mel na nga koy yemaleeg julli yow dong bokk na ci doyadil teewlu ci ak julli bokk na ci doyadil jóg taxaw ngir nuyu nit yàlla yi subhanahu wa taala bokk na ci lekk alal ci turu diine bokk na ci taqoog bañ a taxaw guddi di naafila loolu ak ñàkk lay waral boo légee saa su nit ñi dee nelaw jugal tey farlu ci lu baax tey bësanteeg say nelaw képp ko am xel mu mat kenn waru koo gis muy nelaw guddi gi ba mu jeex bu bëggee bokk ci nit yàlla yi subhanahu wa taala del taxaw ci waxtu njëli taxaw guddi dana musla ci sawar ëllëg ñaari rakkaa yi ngay julli ci biir guddi gi moo gën àdduna ak li ci biiram yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na bu bañu toon a sonal xeetam wi kon dana ko farataal ci ñoom ku ñuy wax al junayd ak ibnu xaasim radiallahu taala anhuma ku ci nekk ba mu faatoo am na ku ko gént di ko laaj noo def mu ne ko desewu ma dara ci lu baax di ngeen gisoon ma ko daan def lu dul rakkaa yi ma saxaloon waxtu njël te ñoom ñaan ñii lañu nekkoon lépp ba ñuy dund lu baax la kon ñeneen ñi nekk ci caaxaan fu ñu jëm bu ñu faatoo képp ku dul taxaw guddi du woor ci bëccëg yi ànd ak def lu xaraam te tuubu ko ba faatu doo am dara ëllëg képp kuy taxaw fii ci àdduna lu yàgg bu ëllëgee taxawaayu bis ba du metti ci moom képp ku dundal ak guddi ci tudd yàlla subhanahu wa taala bu xëyee day set wecc ci bàkkaar ba mel ne kuy dooru judd bokk na ci li la ciy dimbali di néewal sa lekk ak sab coona ci bëccëg gi di néewal say bàkkaar ak say soxla yi jëmul ci yàlla subhanahu wa taala ndax bàkkaar yi bu baree day wol sab xol di dox sa digg bunti yërmande ku ñuy wax Sufyaan as-Sawri radiallahu taala anhu nee na am na lu mat juróomi weer mënta naafila guddi ngir benn bàkkaar ba ñu ko laajee mu wax ne daa am ku mu gisoon muy jooy mu wax ci am xelam kii day ngis dal moo tax lu bon kenn wuru cee xeeb dara lu ci nekk mën naa war lu bari nee nañu julli mbooloo saa bu la faatee am na bàkkaar boo def naka noonu gént di booloo ba génne man niyu nee nañu mbugalum sunu borom la subhanahu wa taala ba mu des géntu ko ahlu badrin radiallahu taala anhum ci guddi googee ñu war a xëy dajëg yéeféer yi gént googee moom mbégteem sunu borom la subhanahu wa taala ci ñoom akuk dolliku bàkkaar bu nekk mën naa waral doo mën a taxaw guddi rawante naag lekk lu xaraam safaanu lu lew nee nañu genn lekk mën na laa tere taxaw guddi benn xool mën na laa tere jàng alquran bokk na ci li lay dimbali ci taxaw guddi nga xam ngëneel li ci sunu borom wax wala yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ba tey sab xol set ci bi ak bidaay ak caaxaani ak itte yi ndax ku bari itte saa suy julli itte yépp ca loolee lay jëm lu jëm ci julli gi moo tax nu war di néewal itte yi àdduna